ma fàttali la benn bis am na benn bis si Serigne Saliou ma jóge fii Dakar dem di ko ziar ba ma ñëwee damaa fekk ëttu xay bi fees bu ci buntu jumaa ji kenn mënul jàll ma ñëw di raam ba jéggi tali bi ba toog ci buntu kër gi fa laa toog damaa jékki-jékki am ndaw moo ma fëgg ci dënn bi la ne ma kaay wuy Serigne Saliou ma ne ko man waaw non saa yi da ngay wax rek man fii daanaka fii laa fanaan Serigne Saliou fu mu ma gisee mu ne ma xanaa du yaay Mohamed ma ne ko waaw mu ne ma Serigne Saliou nee na nga wuy ko def ma ne demal ci biir nit ñi jéggil nga jàll am na ndongalu toog weeru ci miir bi Mohamed la tudd wax ko mu wuy si ma ah man tam ma jóg di jéggi di jàll gis nga bu ma demee ba xam toll naa maa ngi Serigne Saliou comme ak 10 mètres sama tànk dañoo damm mënatuma dox dama lajj ci saasi di ram di dem di jooy ba ma àggee daf ma déy ci nopp ne ma Mamadou ma ne ko Mbàkke mu ne ma ñaan gu nangu loo ciy jooy loo ci mën loo namm ma ñaanal la ko ma ne ko Serigne Saliou ma ne ko la ma nekkoon fa ma nekkoon dama daan servir yàlla 3 heures du matin dama daan jóg di sonné yore église di jàng di jaamu waaw man ne dama nga soppil ma loolu bu dee li ma indi sëñ Tuubaa nekk na nga soppil ma ko loole église boobu ma yoroon mu doon ab juma Mbàkke mu ne defal nañ la ko loolu rek nga bëgg ma ne ko bëgguma dara ci àddina ñaanuma alal soxlawu ma ko man li ma xesoon a bëgg am naa ko muy Serigne Touba te alal mënta weesu Serigne Touba pour man su ma neexoon tey bu ma ñaanoon alal milliardaire lay doon mais bëgguma ko bu ma alal dabe itam après rek damay xam ne rek jeexitalu Serigne Touba yi la rek man sama maanaam barke bi la rek mais man dama ko ñaanul man la ma ñaan mooy la ma daan def fële te doon jaamu yàlla te ma yaakaaroon jaamu yàlla la te yàlla na ma ko remplacer ci gëneel di gis mu ne ma defal nañ la ko c'était en 92 ans boobu laa doog a tuub ma ñibbi si delluwaat mu woolu ma dégg nga ma toog ba ab diir mu wooluwaat ma ne ma la ma la waxoon ci ñaan bi kat laa bëgg nga feddali tey damaa bëgg nga jël sa saak nga dem sow jant je crois mooy sow jant mooy Dakar capitale sénégalaise ma ne ko Mbàkke mosuma dem Dakar de mu ne ma demal ah waaw léegi bu ma demee fu may dem mu ne ko demal mu ne ma demal soo àggee fa ngay dem danaa la ko woon ma jël oto wàcc Patte d'Oie gis nga bi ma ne cëpp Patte d'Oie xaw ma fi kenn yàlla suñu borom xam na ni sama benn cousin boo xam ne ñoo dëkk village laa fekk buntu Patte d'Oie ma wàcc muy Ibrahima Faye mi ngi dëkk fii léegi mi ngi dëkk ci koñ bi fii moom tailleur la sama papa ak yaayam ñoo bokk moom laa fekk Patte d'Oie ma ne cëpp ma gis Ibrahima mu ne waaw yow saa yi looy wut fii Pierre dama bon Pierre la ñu xamuñu sax tuub naa xamuloon tuub naa Pierre looy wut fii ma ne ko man de damaa ñëw Dakar yow fooy jëm Dakar ma ne ko xaw ma ko de mu ne ma nga ñëw fii nag te xamuloo ko ma ne sëñ Saliou ma ne ko sëñ Saliou de moo mën a ñëw fii saa yi jàpp gémmiñ bi mu ne ma sëñ Saliou yow bàyyi sa kaf yi nga nekkee waa yow foo gisee Serigne Saliou man de sëñ Saliou moo mën a ma ñëw fii xanaa yëgoon ni tuub naa mu ne ma déedéet ma ne ko effectivement tuub na mu ne ma kon léegi nañ dem kër ga nga noppalu ba nga xam fan nga war a jëm ñu ànd ma ak moom di dox ba war a jéggi mbeddu jumaa jaa ngi fii nii foofu maa fa nekk sax je crois que léegi waxtu bi jot ma jël mbedd bi gis nga bi ma ñëwee bay tolloog jumaa ji mu mel ni dañ ma teg ton mënatuma bouger ci buntu jumaa ji ma ne tekk taxaw mu mel ni ab leer moo ma téye ma commencé lox sa waay dem na ba jéggi tali bi gestu gisatuma bu mu gestoo seen ma taxaw mu daw fekk si ma yow kaay ju dem ngay looy def fi ma ne ko man kat damaa ñëw fii taxaw xaw ma lu ma taxawloo mënatuma dem sama tànk yi taxaw diis ndekete boobu sëñ bi dama ne fii la église ba ma la waxoon jumaa ji laa la koy remplacer. mooy jumaa ji ngay jiite tey mooy jumaa bi ma nekk nii. mooy ba nga xam ne fa laay nodd depuis 92 à nos jours ça fait presque 21 ans wala 22 ans waaye saa ay jël ma jàpp sama loxo ñu dem néegam ñu toog ban fa tëddee ba fajar ma dégg ay nodd presque il était 4 heures 5 heures moins ma tëdd ba ma avant may yeewu sax dama tëdd ci guddi gi mu mel ni sëriñ bi dafa ma ne Mamadou ma ne ko Mbàkke mu ne ma jógal liggéey bi tàmbali na ma ne bërit jóg ba ma jógee rek ab nodd laa dégg ma daw jàpp génn ci kër gi wiiri gis jumaa ji rek daal di dugg ba mu fa àggee ndeysaan yàlla na ko yàlla suñu borom yërëm benn góor gu ñuy wax Ahmadou Si moom laa fa fekk mu taal rajo bi tey micro dem booy nodd ma këf micro bi dal di nodd bi ma noddee ilimaan raati bu jumaa ji yàlla na ko mérite suuf Medina Gunaas oyof muy imam Mouhamadou Yunus Ndiac moo jógee këram daw jaar ci buntu imam bi ne tël jàkkaarloo ak man mu daal di ne Amadou maa paa bi rek fa nekk ñun ñaar
maa góor gi Amadou Si mu ne ko Mamadou Si mu ne ko kan moo doon nodd mu ne ko kii la mu ne ko yow xanaa doo mu ne ma xanaa yow doo Mamadou man xam nga foofu ma xamee ay Mamadou laa tudd mu ne ma sunu borom moo ma yëgal Serigne Saliou moo ma ne yëbal naa la am ndongo bu ñëw ci sa jàkka la mu fa soxla bàyyi ko mu def te bu ko kenn gàllankoor Imam Ndiaye nitu baatin la barke Serigne Touba loolu la seede keroog loolu mooy sama tàmbali nodd foofu ba ma tàmbalee nodd nag jafe woon na lool métti woon nag neexul woon mukk lu ne nag daj naa ko fa ndax à l'époque xam nga murit dafa am loo xam ne boo leen fa xawee xatal rek daf lay xajal may la demoon dafa xawoon a rafle ay murit jàkka ji la ma wóoroon yëpp ay muxadam kese la tey ji macha allah sant yàlla ñoo ngi fay julli si bu baax a baax a baax a baax néew ma maa tax de waaye lu ci gën a bëri liggéey naa ko te Grand Médine gi ma ne néew ma fi defar naa fi ay nit de waaye ñu gën a bëri buñ jekkee sama jëmm tax na maa ci sant yàlla nag ndax loolu laa doon ñaan suñu borom ngir nit ki la ci de tey man maay benn jeune boo xam ne mën naa ko waat ci Grand Médine fu ma dugg mën naa fa ne def lu ma neex ndax ñëpp ma sopp ngir la ma Serigne Saliou defal fu ma dem du murit du tijaan du layen du xaadir du keneen fu ma dem cër bi ma fa am kenn amu ko li ma am Grand Médine benn doomu Grand Médine amu ko te loolu Serigne Saliou ma ko defal. boobu ba léegi yow yaa ngi fi. ba léegi maa ngi fi maa ngi Grand Médine ba léegi maa yor jumaa ji maa yor lépp nee naa la ajuma ba jot maa fay waxtaan te du alxuraan du xadis naa bés dina am ma invité leen incha allah bu may xutba bu may waxtaan ma invité leen ngeen ñëw fekkee si ko bu soxla li ma ci mën a tënk daal mooy sant Serigne Touba nii Serigne Saliou ndax dama xam ne bu dul woon jëmm jooju fa ma newoon